fas yéene def ñaan yàlla ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim jeexal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin ñu def fatiha def salatu ala nabi bu way man ñu def ko hadiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñeneen ñi bokk ci yeneen i diine ñu ñaanee nañu mu ne lépp rek doon jàmm ju mat sëkk ci fii ñu nekkee ak jàmm ju mat sëkk ci réew mi. du ñu fàtte it sunu mbokk yi nekk Màkka ak suba di taxawaayu Arafa di ñaan bi ñu ñaan rek yàlla na ko sunu borom nangu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bismillah. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد صاحب التاج والمحمد والهدى في البلاء والهدى والمال والعلم اسمه حتى من اسمه محمد آمين ولا بد نور الهدى إصلاح زمان سيد الكون وسفير الصالح والناس سيدنا محمد سيدنا يا أيها المستقيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام في الدنيا والسلام في الآخرة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. amiin yaa rabbal aalamiin. waaw donc may dellu si di leen di nuyu ñun ñëpp ci seen i tur ak seen i sant di tàmbali nuyoo bi ci kilifa gi di Cheikh Alassane Sène di ko gërëm bu baax ci li nga xamante ne moom mooy taxawaayam. J'aurai l'occasion inch'Allah dellu si Cheikh Alassane Sène en tant que tête de liste et responsable de cette coalition xamal ne ñu lay nuyu di la jox sama kër. ak dégloo waay ak dégloo. su ko defee. ak dégloo. ñu nuyu ñëpp ñu nekk ci biir salle bi képp ku ne ci salle bi ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. bu ñu leen nuyoo ba pare am na ñoo xamante ne il faut ñu tudd leen ndax li nga xamante ne moom moo nekkoon ni seen taxawaay ku mel ni Abdourahmane Diaw ñu ngi lay nuyu di la remercier Cheikh Alassane Sène gis na sa liggéey ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax donc c'est l'occasion pour ñun ñu reconnaître ko remercier la aussi bu ñu jàllee si loolu nuyu Soxna May. moom it nga xamante ni am na liggéey bu am solo bu mu def li ñu nekkee ci période du parrainage yi mu def liggéey bu am solo donc Cheikh Alassane Sène tam ngi ci gën bu baax a baax di nuyu Ibrahima Gueye moom it di ko gërëm ñu koy associé ci remerciement yi ci taxawaay bi nga xamante ne moom moo nekkoon taxawaayam macha allah donc Cheikh bi ñu ngi may expliqué ne ma Ibrahima Gueye def na le tour du Sénégal à 7 reprises donc kooku. liggéeyam nekk na liggéey bu rafet ñu ngi koy associé ci remerciement yi di nuyu suñu vice-présidente Adama Diop moom it nga xamante ni bi ñu commencé ci liggéey bi ba léegi amatul jàmm alors buñ leen di remercier ñoom yóbbaale nañu ñëpp ñi ñu àndal tous les membres du parti Jiital Wareef ñu ngi leen di associé waaye képp koo xamante ne yaa ngi ci biir coalition bi parti boobu na bokk xam leen ne même bu ñu leen tuddul boole nañ leen ci nga xamante ne mooy suñu remerciement su ko defee ñu am benn waxtaan bu am solo bu ñu bëgg def ak yéen ndax nit ki ku mu mënti doon coalition wala parti boo jógee ne da ngay ut bàkku askan bi il faut que am loo teg seen i loxo donc li ñu tax a jóg tey mooy wan leen en réalité ne bu weesoo naataange askan bi amul benn coalition je baisse mes mots amul benn coalition boo xamante ne def na liggéey bi nga xamante ne moom la ñu bëgg a wan ndax Sénégal du caaxaan boo koy tabax Sénégal du ay wax boo koy tabax donc nous allons vous expliquer par le menu lan mooy li nga xamante ne moom lañ koy teg ci loxo sénégalais yi en termes de projet mais également en termes de programme politique loolu nag la leen bëgg a présenter ngeen gis ko ci tableau bi nii. muy li nga xamante ne moom mooy le programme politique de naataange askan bi pour les élections législatives alors présentation bi Abdourahmane Diaw defoon na ko ba pare donc bu ñu demee ci page numéro ngeen gis ne Cheikh Alassane Sène moom mooy tête de liste
coalition Naataange Askan Wi su ko jógee man maay le porte-parole de la coalition nekk également le vice-président de la conférence des leaders bu ñu fa jógee ñu ngi am Abdourahmane Diaw comme ni mu ko waxee sànq nekk le directeur de cabinet également le coordonnateur et loolu bu ñu ci jógee nous avons l'ensemble des titulaires ak suppléants yi tey ñu ngi fii ci biir salle bi Abdourahmane Diaw wax na ko sànq jóge nañu fu ne ci Sénégal pour mën a ñëw assister ci li nga xamante ne moom mooy conférence de presse bi ñu ngi leen di nuyu donc on a les titulaires et les suppléants ci liste nationale bi waaye yoon nañu aussi titulaires yeeg suppléants yi ci liste départementale yi bu ñu jógee foofu nag ñu dem ci premier point bi moom mooy lan moo ñu tax a jóg lan moo tax Naataange Askan Wi jóg ne day engagé wu ci li nga xamante ne moom mooy élection législative yi li ko waral du lenn lu dul dañu bëgg a incarner li nga xamante ne moom mooy le processus de développement économique et social du Sénégal loolu lu muy tekki maanaam dañoo bëgg doon ñoo xamante ne ñoom ñooy indi yokkute ak ni ko turu coalition bi waxee dafa wuyoo ak naataange ci biir réew mi loolu soo ko bëggee def dafa am benn taxawaay boo xam ne il faut nga am ko taxawaay boobu moom mooy lan moom mooy nga toog élaborer ay politique publique yoo xamante ne soo ko tegee ci kaw loxo askan bi nga dëmbal ko rek di nga gis nga xamante ne moom mooy tax réew mi mën a dem ci kanam moo tax suñu premier point moom mooy indil Sénégal li nga xamante ne moom mooy yokkute boobu nag jur li nga xamante ne moom mooy naataange te loolu suñ ci dem dafa am ay réformes yu am solo yoo xamante ne il faut ñuy bàyyi xel moom mooy les réformes institutionnelles ndax tey bépp autorité bu jóg moo xam njiit la moo xam ministre la wala lu mu ci doon su jaaree fenn fu dul assemblée nationale ne day dimbali askan bi rek jaarul fi nga xamante ne ci yoon la donc ñun li ñu bëgg a def mooy faire en sorte que action bu ñu mën a mënee jëmale ko ci askan bi dafay jaar ci nga xamante ne moom mooy le parlement c'est-à-dire assemblée nationale donc loolu moo tax ñu jóg taxaw pour mën a ne dañuy dem ci assemblée nationale waaye loolu tam bu ñu koy def il faut ñu indi ay taxawaay yoo xamante ne moom mooy permettre ñu jox assemblée nationale doole bi nga xamante ne ak sañ-sañ bi nga xamante ne moo koy mën a permettre mu jouer li nga xamante ne moom mooy son rôle ndax kenn naatablewul ne 12e législature bi nga xam ne ci lañ jógee ñëpp xam nañu échec la ndax bu nekkee doxalin bu rafet la 12e législature bi daf ko rafetlu woon amul kenn koo xamante ne tey Sénégal mën nga jàpp ne kontaan nga ci doxalin bu député yi ci li nga xamante ne mooy entre 2000 ba ñaari fan yi 2017 ba 2022 amul kenn koo xamante ne mën nga taxaw naan député yi def nañ liggéey boo xam ne bu am solo la li nga xamante ne dinañ ci dellu si boo leen doon xool li nga xamante ne moom mooy le nombre de propositions de loi par rapport ak le nombre de projets de loi di nga xam ni 12e législature bi mooy bi gën a bon bi Sénégal am ba léegi c'est la pire des législatures qu'on a jamais eu. bu ñu jógee ci loolu deuxième raison bi tax ñu jàpp ñun il faut ñu dugg ci élection législative yi en tant que coalition c'est parce que Sénégal dafa nekk mag bu feebar foo xam ne foo la dafay métti amul benn secteur tey boo xamante ne ci biir réew mi mën nga jàpp ne lii ngi dox moo xam le service public la moo xam éducation la moo xam santé la moo xam administration boo ci mënti laal on voit que réew mi dafa sooxe donc loolu la ñu ko xamee damay indi ñaari indicateurs yoo xamante ne daf leen di woon dans quelle mesure Sénégal dafa nekk ci ay jafe-jafe bi ci njëkk mooy lan boo leen xoolee di ngay gis benn chiffre muy 26% sénégalais yi fan la ñu dëkk ñu ngi dëkk Dakar bu ñu jëlee sénégalais yi dans leur totalité ñu ngi toll ci 17 millions 26% yëpp fan la ñu dëkk Dakar la ñu dëkk te Dakar mi ngi représenté 0,3% du territoire li waral loolu mooy lan mooy dañoo échoué li nga xamante ne moom mooy suñu politique urbaine ak suñu politique interurbaine te loolu dafay jur ay jafe-jafe yoo xamante ne mooy lan mooy amul benn sénégalais boo xamante ne tey yow di nga jàpp ne mën nga xëy sa waajur yi def ci yow investissement pour nga dem jàng dem école soo paree bu nekkee nekkuloo Dakar rek yow doo am benn yaakaar donc loolu lan lay jur exode rural lay jur lan lay jur day jur appauvrissement des terroirs loolu moo waral tey on a le quart de la population sénégalaise nga xam ne mi ngi ci biir Dakar donc loolu buñ ko gisee ñun
dafa am benn taxawaay boo xam ne il faut ñu am ko parce que bu ñu demee ba nga xamante ne li war a jural askan bi naataange jural ko koom-koom jural ko yokkute su nekkee dafa nekk ñu koy bàyyi ci ginnaaw muy na sax kon li nga xamante ne moom la ñu gis mu nekk une réalité actuellement à Dakar kon su boobaa dina doon lu gën a doy waar. kooku c'est le premier indicateur. deuxième indicateur bi war ne réew mi jot nañu jóg taxaw ci mooy lan mooy 70% aujourd'hui boo leen ko waxee ci tableau bi 70% des Sénégalais bu ñu jëlee ci misaal li ñuy liggéey maanaam boo jëlee téeméeri Sénégalais 70% yi ñu ngi liggéey ci secteur primaire waaye boo jëlee ñoom li nga xam ne moom la ñuy liggéey nga xool ko ci wàllu koom-koom alal mi ngi toog ci 17%. kon loolu c'est une anomalie boo xamante ne il faut ñu changer ko ndax mënuloo jël 70 personnes sur 100 ñu ne la ñoom bu ñu dajalee seen i alal dajale seen i force dajale seen i doole bu ñu ko xoolee li muy jur du mot sax 20%. kon loolu c'est un véritable problème te ba léegi nii gisuñu benn politique publique boo xamante ne dina ñëw pour mën a renverser situation ñu ngi doon yaakaar ne gouvernement actuel xam nañu li nga xamante ne moom la ñuy wax nii parce que lii ñuy bind nii ay chiffres la ñu xamante ne FMI moo koy joxe wala ANSD donc dafa doon loo xamante ne c'est pas du secret ñoom xam nañ ko waaye lan la ñu def pour que ñu mën a jógee ci situation bi dem ci li nga xamante ne moom war a mën a permettre de de l'avant donc loolu boo gisee da ngay taxaw que ne kon ñii ou bien dañoo xamul lu ñuy liggéey wala dañoo tële te Sénégal boo leen xoolee bu ñu nekkee ci période Covid jël nañ fi teg benn fonds boo xamante ne ñu koy tuddee fonds force Covid ut ay 1000 milliards def ko ci mais loolu yëpp dañoo gis ni c'est un échec li waral loolu mooy Sénégal li mu waroon def en matière de politique sociale indi ay fonds de pension indi li nga xamante ne ay fonds souverains lay doon yu am solo yooyu ba léegi def luñ ko donc suñu gisee loolu rek te Sénégal di ko laaj ji lan lay jur mooy bu jafe-jafe amee rek dañuy obligé dem FMI moom ngeen di gis bi Sénégal nekkee ci jafe-jafe par rapport ak Covid bi rek lan lay ñu ko def dañoo dem FMI dem uti le plan triennal te plan boobu soo ko amee dafa am lu muy jur en terme de contrainte li muy jur mooy lan mooy dinañ la jàppale ak ay alal dinañ la indil ay soutien waaye dafa am ay actifs yoo xamante ne foo jaar da koy séddale donc li ngay dégg ci loolu mooy dañu nekk ci jafe-jafe ñu jéem a régler jafe-jafe boobu waaye dañuy créer suñu bopp yeneen jafe-jafe leneen li nga xamante ne war nañ ci bàyyi xel muy risque mooy boo leen di fàttaliku en 1994 lan moo tax ñu dévaluer woon le franc CFA parce que dañu jàpp ne à l'époque dafa am déficit budgétaire dañu jàpp à l'époque ne taux de croissance amul dañu jàpp à l'époque ne lépp loo xamante ne dafa aju ci ni dans des niveaux endettement dafa jéggi woon dayoo te ñett yooyu ñu ngi gis tey ci Sénégal suñu niveau endettement mi ngi toog ci 62% alors que UEMOA dafa ne Sénégal mën na leb ba 70% de son PIB ñu ngi toll tey ci 62 à 64% loolu du man maa ko wax FMI moo ko wax ANSD moo ko wax donc bu ñu tollee ci niveau boobu toll également ci déficit budgétaire suñu taux de croissance nekk loo xam c'est presque nul kon ñu ngi dugg ci benn risque boo xamante ne mënuñu toog di seetaan loolu nag moo waral ñu jóg ne kon boo gisee lu jëmul kër nga gis sa réew mu nekk ci jafe-jafe yoo xamante ne soo toogee seetaan rek kon yow da ngay nekk en situation de complicité moo tax ñu jóg ak Cheikh Alassane Sène nous allons mettre en place benn coalition te coalition boobu bu ñu ko mettre en place du parce que dañoo bëgg juste dem ci élection législative c'est parce que dañu bëgg indi saafara te saafara boobu dinaa si egg si bu ci kanamee ndax xam naa am na ñenn ñoo xam ne dañuy nëb dinañu laaj mais ñii naka la ñu bëggee saafara askanu Sénégal fekk ci élection législative lañ jëm dinaa leen expliquer loolu naka lañ ci eggee bu ci kanamee balaa nag ma egg si ci loolu dama leen bëgg a xamal ne Sénégal dañu war a am fierté loolu ay Sénégalais ndax Sénégal dafa nekk dëkk boo xamante ne nit yi gëm nañu liggéey xale yi gëm nañu liggéey jigéen yi gëm nañu liggéey te Sénégalais yi foo dem ci àdduna bi di leen fa fekk ñuy daan seen i waar ñuy daan seen doole di bay seen i waar donc ñooñu ku leen jàppale dañuy dem de l'avant
ndax Sénégal ngay gis suñu yaay yi dañuy am 65 ans ba 70 ans da ngay di fekk ci marché yi ñuy jaay kon ñooñu bëgg nañu liggéey jeunesse bi da koy gis mu nekk ci kaw tali bi moo xam autoroute la di braver ay risques moo xam VDN bi la moo xam fu mu di doon kon ñooñu gëm nañu liggéey donc ce qu'il faut mooy ñu transformer énergie boobu ak volonté boobu et mettre la population sénégalaise au travail foofu nag ñoo lañ bëgg a jëm moo tax ñu lay indil suñu programme ndax programme bi leen bëgg indil ci ñaari fànn lañ koy teg benn bi mooy moom mooy programme institutionnel ndax assemblée nationale balaa muy mën a jouer rôle am il faut nga jox ko àqam ak yelleefam ñun nag taxawaay bi ñu njëkk a def moom mooy jox assemblée nationale li nga xamante ne moom mooy les moyens de son expression àqam ak yelleefam pour que mu mën a jouer rôle bi nga xamante ne constitution bi may na ko ko li nga xamante ne moom mooy principe de représentation du peuple kooku bu ñu joxe assemblée àqam ak yelleefam à travers ay textes ak ay jumtuwaay ak ay bànqaas kon dina ko mën a jouer convenablement li ñu bëgg ci loolu mooy bu ñu jógee ci suñu réforme institutionnelle yi ñuy présenté pour assemblée nationale mën a dem de l'avant chef de l'État bi dootul amati sañ-sañu bañ a def li nga xamante ne moom da koy constitution bi di digal ndax assemblée nationale li ko tax a jóg moom mooy élaborer et faire voter des lois bu ci eggee le chef de l'État ak gouvernement ñoom benn sañ-sañ am moom mooy ñuy exécuter li nga xam ne assemblée nationale defar na ko ba pare leneen li nga xamante ne moom mooy cours et tribunaux yi mooy la justice ñoom nag ñu respecter li nga xamante ne moom mooy l'état de droit dans la mise en œuvre donc de la justice et quatrième pouvoir bi nga xamante ne moom mooy la société civile la presse et cetera ñoom tamit ñu am taxawaay boo xamante ne taxawaayu gis-gis lay doon taxawaayu saytu lay doon donc yooyu mooy donc les 3 points sur lesquels ñu bëgg indi suñuy liggéey au niveau de l'Assemblée nationale. bu ñu jógee ci loolu li ñu bëgg mooy indil assemblée nationale tamit benn doxalin ndax da ngay dégg ñu ne la assemblée nationale am na député yoo xamante ne peut-être amuñu compétence institutionnelle loolu ni koy saafarawee parce que li ñu jàpp ni képp koo xamante ne nekk nga sénégalais bu nekkee weesu nga ñaar fukki at ak juróom yoon may na la nga nekk candidat pour mën a doon député à l'assemblée nationale loolu bu amee du caagin ne ku jàng rek mooy mën a nekk député jaaykatu gerte bi mën na ko doon comme ki nga xamante ne am na doctorat am na ko doon waaye pour ñu jàppale ñooñu ci seen liggéey li ñuy njëkk a xalaat mooy lan mooy instaurer benn corps boo xamante ne dañuy def université képp koo xamante ne jàng nga ba bac plus 5 moo xam économie nga jàng moo xam droit nga jàng moo xam finance publique dañ leen di jël bu ñu toll ci lu lim boo xamante ne dina dem peut-être ba téeméer wala ñaar téeméer wala ñetti téeméer ñu jël leen dugal leen ci biir assemblée nationale député bu nekk ñu ne yow dañuy toftal ñaar wala ñett ñoo xamante ne ñoom ñoo lay xalaatal bu projet de loi ñëwee balaa moo egsi ci commission député bu ci nekk dina mën a xam man li ma nar a dugal yi lan la parce que jox nañ ko ay jumtuwaay jox nañ ko ay nit yoo xamante ne ñi ngi ànd ak moom su boobaa kon liggéey léegi ci loolu mooy déjà ñu ngi jàppale xale yi bu ñu génnee université ñu mën a nekk ci benn corps boo xamante ne administration parlementaire bi koy tuddee donc loolu nekk benn point bu am solo boo xamante ne dina jàppale xale yi waaye dina jàppale également le fonctionnement de l'Assemblée nationale. leneen li mooy en 2012 Sénégal dafa am jéego yu am solo yu ko def moom mooy ay assises nationales wax dëgg yàlla assises nationales def ay conclusions yu am solo conclusion yooyu ñun bu ñu excès li ñuy njëkk a def moom mooy remettre au goût du jour li nga xamante ne moom mooy ces conclusions ndax fu ay doomu sénégalais toog nekk ay téeméer xalaat fànn bu nekk ñu jël ko teg ko de côté yeneen i réew di ñëw di ci sukkandiku pour mën a dem de l'avant ñun ñu jël ko teg ci waaye ci wàllu loolu erreur la donc li ñuy def bu ñu ñëwee incha allah moom mooy jël les conclusions adapté leen les mettre au goût du jour et puis appliqué ko bu neexee suñu borom. leneen li nga xamante ne dinañ ko boole ci suñu liggéey moom mooy dañuy supprimer li ñuy woowee cumul des fonctions maanaam mënatoo nekk maire ba pare nekk député ndax gàtt xel weesuwul nga bëgg a nekk ministre nekk député nekk maire nekk directeur général
loolu Sénégal yaa ngi fi am nañu ay compétences donc li ñuy def moom mooy éviter que nit ki boo nekkee maire wala nga nekk directeur général wala nga nekk ministre munoo cumuler ay fonctions parce que Sénégalais yi fii ils ont les compétences donc su boobaa dañu leen koy jox leneen li nga xamante ne tey ñëpp gis nañu amul benn utilité pour Sénégal moom mooy le conseil économique et social kooku bu ñu fi excès bu nekkee suñu borom li ñu koy def mooy supprimer ko ndax conseil économique et social dafa nekk benn institution boo xamante ne nekku fi lu dul di jëfandikoo xaalisu Sénégalais yi amul benn conclusion boo xamante ne tey wala benn rapport boo xamante ne bind na ko ba mu indi njëriñ wala indi jeexital ci li nga xam ne moom mooy doxalinu Sénégal donc institution boobu mu ngi coûté ay milliards dañ koy supprimer te bu ñu koy supprimer bi mu àndal dañ koy supprimer muy HCCT au conseil des collectivités territoriales comme dañ koy supprimer incha allah. leneen li nga xamante ne moom mooy suñu doxaleen jëmale assemblée nationale mooy ñu jox ko benn capacité boo xamante ne Sénégal dina tàggoog ay divergences sur le fichier électoral ndax dinañu créer benn comité boo xamante ne qui sera autonome c'est-à-dire que ku mu mënti doon moo xam président la moo xam ministre wala président assemblée nationale kenn du am sañ-sañ ci moom autonomie totale lay am su boobaa moom mooy organiser les élections caaxaan du ci am ay tricherie du ci am ay njuumtaay du ci am donc loolu tam nekk na rek moom ñuy mettre incha allah. leneen li nga xamante ne nekk na jafe-jafe Sénégalais yi di ko jooy parti politique yi itam di ko gàññi moom mooy le parrainage. parrainage dafa nekk anomalie maanaam nekkul lu baax ci démocratie parce que tey su nekkee nit jóg ne leen man am naa sañ-sañ pour dem laaj baatu askan bi ku mu mën di doon nag doo te war nañu mettre en place ay système de tri waaye système de tri warul jur discrimination moo tax li nga xamante ne le protocole de la CEDEAO ni ñu koy wax su boobaa ñu doon ciy dellu si dindi li nga xamante ne moom mooy le parrainage parce que nekkul loo xamante ne dafa constitutionnel Sénégal dañu toll foo xamante ne dañoo am benn constitution nga xam ne moom moo mag lépp loo xamante ne mooy norme de droit waaye dañuy gis ni dañuy jël ay décisions yoo xamante ne dafay nekk en contradiction ak li nga xamante ne moom mooy suñuy charte de donc anomalie boobu incha allah tamit loolu suba nañ ko dindi. li nga xamante ne tamit moom mooy assemblée nationale lan moo ko tax a jóg moom mooy di saytu li nga xamante ne moom mooy liggéeyu gouvernement bi à travers le contrôle parlementaire waaye dafa nekk aussi benn institution boo xam ne dafay voter ay loi waaye ñun bu ñuy waxal dëgg ñëpp xam nañu tey Sénégal assemblée nationale dafa nekk benn genre boîte de résonance de l'exécutif dafa nekk benn genre boîte à lettres boo xamante ne lu jógee palais ba rek bu ñëwee gars yi voté da ngay dégg sax nit ki naan man du ma député du peuple waaye député diw la kon loolu il faut ñu réformer noonu faire en sorte que assemblée nationale di jouer benn rôle bu am solo sur le plan du contrôle te loolu naka lañ ciy excès première réforme bi nga xamante ne ni bu ñuy excès jëmale ci assemblée nationale moom mooy la commission des finances assemblée dafa am lu ñuy woowee commission des finances commission boobu nag dafa am doole bu mat sëkk waaye doole boobu dañ ko nangu danañ delloo commission des finances doole li nga xamante ne moom la war a am comme sañ-sañ dinañ ko delloo ndax commission des finances moom mooy bànqaas bi nga xamante ne am na sañ-sañ yu jóg président bi am na sañ-sañ yu jóg ne dinaa dem saytu benn entreprise publique sans ma tàggu ko doole boobu mu am magistrat yi sax amuñu ko commission des finances assemblée nationale moom rek moom sañ-sañ boobu lépp lu aju ci wàllu koom-koom fiscal dina mën na jóg dem saytu ko moom moo am sañ-sañ tamit taxu naan diw damay dégg lii ci moom xaaral ma jóg dem saytu lan mooy situation donc li ngeen di gis mooy suñuy bànqaasu réew am na ay éléments yoo xam ne prévoir nañ ko waaye dañ leen a nasaxal noot leen ba duñu mën a jouer seen rôle donc commission des finances dina nekk tamit loo xamante ne dañ koy réformer commissionnement. léegi li nga xamante ne moom mooy le programme politique ndax maa ngi wax sànq ne Sénégal bu ñu defaree réforme institutionnelle ba pare am na loo xamante ne dañ koy teg seen loxo moom mooy lan moom mooy le programme politique de Natangué Askan Wi. Natangué Askan Wi dafa indi benn programme politique boo xamante ne mi ngi koy lal sur un certain nombre de points bi ci njëkk moom mooy la réforme économique
réforme économique li tax ñu indi ñaari programme yooyu wax naa sànq ne dinaa dellu si ci li nga xamante ne moom mooy ñëw suñu gis-gis ak suñu taxawaay te naka leen ci demee ma bëgg ngeen xam ne bu ñu bëggee régler jafe-jafe askanu Sénégal mën nañ ko def dans le cadre de ces événements Tivaouane ci incendie yi amoon loolu dafa am lu muy wane bis boobu est-ce que xam ngeen ne ñu ne Tivaouane 19 personnes ñu ne 19 liir ñoo génn àdduna waaye est-ce que xam ngeen ne ci biir bis boobu boo ko ramené sur l'ensemble du territoire national 37 bébés ñoo décédé bis boobu donc boobu dafa gën a rëy rek ñu feeñal ko waaye y a eu 37 personnes 37 liir bis boobu ñoo ñàkk seen bakkan kon li ngeen di dégg ci loolu mooy ce qui s'est passé à Tivaouane en réalité dafa nekk benn banalité moo suñu jigéen ñi dañuy am doom seen doom yi di dellu wala seen doom yi di décédé dans des conditions yoo xamante ne nit mënu ko nangu moo tax li ñuy def mooy faire en sorte que budget santé dañ koy mettre en adéquation avec les besoins en matière de santé loolu dafa doon loo xamante ne c'est un point crucial coalition bi jël na engagement boobu leneen li mooy dañoo bëgg a rapprocher la médecine de la communauté maanaam bëgguñu gis benn jigéen boo xamante ne da ngay mën a jël saret def ay kilomètres def 10 kilomètres pour mën a dem ci benn poste de santé loolu du jaaduwul xel mënu ko nangu loolu kon loolu dañ koy dindi fii incha allah waaye li gën a am solo rek moom mooy dañuy indi benn carte boo xamante ne dañ koy jox à l'ensemble des citoyens moom mooy une carte de santé nga xamante ne Sénégal da ngay ñëw feebar nga dem urgence nga xamante ne li lay métti yow yaa ko xam ñu teg la de côté parce que ñu ngi xool ndax yow am nga lay fay loolu moom man da koo yàgg na xam coalition bi discuté na ci nee na loolu mënuñu nangu lu mel noonu donc li ñuy def mooy képp koo xamante ne da nga dem dans un hôpital quelle que soit la situation quel que soit yow li nga xam ne moom nga doon dañ lay jël en urgence quoi qu'il arrive moo tax ñuy mettre en place ce système de carte boo xamante ne soo ñëwee carte boobu moo lay mën a permettre nga mën ñu mën a intégrer bu ñu demee ci beneen point bi moom mooy l'emploi xëy dafa doon loo xam ne dafa rafet Sénégal nan la moo tax mu rafet c'est parce que choix yi nga xam ne moom la Sénégal def c'est des choix qui sont hasardeux choix yooyu baaxuñu moo tax li nga xamante ne moom la ñuy def moom mooy dañuy encourager ce qu'on appelle la transformation ndax gis nga boo jëlee alalu Sénégal tey bu maa ngi doon expliquer sànq ne 70% des Sénégalais ñi ngi liggéey dans le secteur primaire waaye secteur primaire boobu li muy jóg ci alal mi ngi doon ci 17%. li ngeen di dégg ci loolu mooy lan ñaari mbir la soit suñuy secteur primaire mooy suñu gaz suñu pétrole suñu or suñu zircon les ressources minières soit dañ nekk di ko brader ou bien plus-value bi ci nekk jëlewuñu ko ci. donc li nga xamante ni moom la ñuy def mooy dañuy mettre en place des mesures contraignantes pour que lépp loo xamante ne dafa aju ci exportation dañ koy interdire wala ci benn lim ndax boo ko defee rek di nga créer li nga xamante ne incident lay doon da ngay obligé di transformer te jógee ci encadrement dem ci administration de développement bis bu Sénégalais yi comprendre lan mooy solo si comme ku demander document mairie boo demandé document bi matin bi mairie nga jot ko loolu mooy administration bu baax waaye boo demee ci benn administration nga am loo xam ne ko soxla ñu ne la ñëwal semaine prochaine te kooku di la wax ñu ñëw semaine prochaine mën na ko def en 2 minutes c'est parce que logique yi nga xamante ne moom mooy sous-tendre li nga xamante ne moom mooy liggéey ak logique pour développement yi bokkul moo tax dañuy changer paradigme bi faire en sorte que képp koo xamante ne yaa ngi dugg biir administration ñu former la pour que nga nekk plutôt dans une logique de résultat dans le cadre du développement donc loolu nekk vraiment un point très important waaye loolu boo ko bëggee def il faut nga indi ay jumtuwaay nga teg ko moo tax dinañu généraliser li nga xamante ne moom mooy les guichets uniques maanaam koo xamante ne da nga am benn soxla te soxla soosu dafa war a jaar ci ñaar wala ñetti service dañuy indi benn guichet ñaar yow fi nga ñëw taxaw lépp loo xam ne ko soxla dañ leen mën a jox ci benn guichet boobu donc loolu on va généraliser les guichets li nga xamante ne moom mooy
service public man personnellement dem naa plusieurs fois ci service public waaye wax dëgg yàlla xaw ma ndax yéen mais man heure bu ma demee ci administration Sénégal dafay jëlee lu ma métti parce que nit yi duñ leen jox li nga xamante ne moom mooy li nga xam ne moom mooy sa àq ak sa yelleef muy document wala muy service bi nga war a am nga xam dañuy fay nit ñi pour loolu da ngay dem en général doo fa am lu la neex loolu lan moo koy dindi moom mooy nga mettre en place des systèmes de contrôle. Système de contrôle yooyu nag on va aussi donc les mettre en place et loolu dina mën a permettre aussi ñu régler la question de l'emploi leneen li mooy dinañu jàppale jeunes yi créer leen li ñuy woowe passe jeune bépp jeune bu am entre 16 ans ba 30 ans lépp loo xamante ne yow da ko soxla mu nekk wàllu loisir wala mu nekk wàllu lu ma ci doon su nekkee loolu 1000 francs lay jar yow dañuy def en sorte yow 100 francs la lay coûter loolu li ñuy woowe carte passe jeune loolu nous allons le mettre en place inch'Allah. leneen li mooy li ñuy woowee la transition digitale te loolu la ñuy wax expérimenté nañ ko ci yeneen réew su ma leen jox benn exemple am na réew boo xamante ne defaral nañ leen ay réformes yoo xamante ne fi nga toog ngay toog nga def seulement ci sa ordinateur 3-4 heures de temps boo fayee ba pare nga jot sa document ñu indi la ko par coursier. Nous allons faire en sorte que Sénégal transformer li nga xam ne mooy son administration mu def administration digitale de sorte que bu nit ki amee un besoin bi fi mu toog les demander moo xam Tamba la nekk moo xam Ziguinchor wala fu mu mënti nekk il fait la demande gars yi ñëw indil ko document bi et loolu c'est possible ce n'est pas diable loolu su boobaa nañ ko def. point bu mujj bi moom mooy kaaraange Sénégal ñëpp xam nañ ni am na problème bu kaaraange nit yi léegi dañ lay attaqué ba sa biir kër yor jaas yi soit jël sa alal wala sa moto wala lu mënti doon loolu li koy régler moom mooy ñu indi benn maillage bu ëpp solo jëmale ko ci commissariat yi jëmale ko ci gendarmerie yi faire en sorte que police ak gendarmerie ñu jox leen ay dotation yoo xamante ne ay système de vidéosurveillance boo xam ne dañ koy def sur l'ensemble du territoire faire en sorte que koo xamante ne demal nga sax bay am sañ-sañu def lu bon doo ko mën a def parce que su boobaa di nga gis ni fu nekk ñu la fay gis donc nous allons investir en masse ci système de vidéosurveillance faire en sorte que commissariat yi au lieu mu doon benn commissariat par commune dañuy xool lan mooy ratio ndax dafa am ci wàllu kaaraange dafa am loo xamante ne il faut ñu bàyyi ci xel mooy boo jëlee benn limu population dafa war a correspondre ak benn commissariat boo jëlee benn distance donnée dafa war a correspondre aussi à un commissariat donc loolu dañ ko calculer xool selon le nombre de population mais selon également la taille des différentes communes mettre en place donc des commissariats et des brigades de gendarmerie inch'Allah. point yooyu laa newoon dañ leen koy wax ndax loolu mooy suñu programme wax naa leen ne on a un programme institutionnel jëmale ci assemblée waaye li ma leen wax nii moom mooy suñu programme de gouvernement boo leen ñu joxee li nga xamante ne moom mooy la majorité inch'Allah nous allons pouvoir régler les problèmes du Sénégal des Sénégalais fi may daanelee moom mooy li ñu bind fii buñ ma ko mënee wane buñ ko mënul wane dinaa ko lire mooy dafa leen jox ay raisons yi tax ngeen war a voter naataange askan bi raison yi mooy lan mooy naataange askan bi da koy lire ci tubaab dinaa ci dellu ci olof naataange askan bi est la seule coalition à défendre les valeurs et les convictions qui garantiront le développement humain et l'épanouissement du Sénégal kooku mooy première raison bi. deuxième raison bi mooy naataange est la seule coalition à avoir travaillé de façon méthodique sur un programme de gouvernement qu'il nous sera loisir de décliner à la faveur de la première cohabitation de l'histoire politique du Sénégal. Nous pouvons mettre un terme aux velléités de troisième mandat de l'actuel président de la République en nous donnant la majorité et par voie de conséquence le contrôle du Parlement et du gouvernement. Chaque électeur, loolu bëgg naa ngeen ci bàyyi ci xel. Chaque électeur a une responsabilité à la fois morale, historique, de sauver le pays. De sauver le pays de l'abîme qui s'offre à lui avec le risque d'un troisième mandat. Ndax troisième mandat bi dafa nar a taal réew mi te loolu kenn du ko seetaan. Donc, vous avez chacun la responsabilité qui est à la fois morale mais également historique. En choisissant naataange askan bi, vous ferez le choix de la raison. Vous ferez le choix de la paix. Vous ferez le choix de la démocratie, en un mot, vous ferez le choix de l'histoire. Donc, li nga xamante ne moo fi xew nii muy jëmale 31 juillet xam leen ne nekkul seulement affaire au vote loolu laa bëgg ngeen xam 31 juillet
nekkul ay nit yu war a jóg dem voter parce que dañu war a voter benn député non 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 c'est plus fort que ça c'est plus important que soi heure boo leen jógee le 31 juillet di dem di voter xam leen ne yéen a ngi nekk di bind l'histoire du Sénégal histoire du Sénégal ni ngeen koy bindee moom mooy yéen vous allez être des précurseurs vous allez être les premières personnes yoo xamante ne yéen a créé li ñuy wooyee cohabitation au Sénégal donc moo tax élection yi jëm nii c'est un moment c'est un tournant historique pour le Sénégal loolu il faut que ngeen xam ko ngeen mesurer les enjeux ngeen war a dem ngeen voter xam ni benn coalition moo mën a marquer le tournant du Sénégal et marquer l'histoire du Sénégal c'est Nataangué Askan Wi parce que moom mooy coalition bi nga xamante ne nekkul fii di xeex jàmm la indi gis-gis la indi projet la indi li tax ñu ne voter leen ñu wax nañ leen ko donc du ay affaire caaxaan donc vous êtes en train de prendre part à l'histoire donc xam leen ne boo leen voter leen Nataangué Askan Wi pour li nga xamante ne moom mooy le 31 juillet suba donc vous allez participer donc à l'essor de cette histoire. point bu mujj bi moom mooy la dernière raison mooy nous sommes réunis ce jour tous waaye su ma nee nous sommes réunis ce jour je m'adresse également aux Sénégalais qui ne sont pas dans cette salle ñoo xam ne ci biir diaspora bi ñoo xam ne ñu ngi bitim réew ñoo xam ne ci biir village yi ci biir gox-goxaat yi ñu ngi jàpp ne yéen ñëpp yéen ngi toog ci salle bi tey li ma leen di wax mooy nous sommes réunis ce jour pour vous dire que le choix de Nataangué Askan Wi est nécessaire ma répété ko choix bi nekkul Cheikh Assane Sène daf leen neex nekkul ni man dama leen neex mais xam leen ne c'est un choix qui est nécessaire tubaab moom mooy lan mooy il faut mu am vote bi da ngeen ko war a def boo leen ko defee nag xam leen ne parce que da ngeen ko war a def parce que vous êtes en train de participer à l'histoire de ce pays et comme ce choix est nécessaire il nous revient à nous tous de le rendre possible foofu laa jeexal jërëjëf. Merci beaucoup président. Je pense que programme bi mu doon aussi jar na tàccuwaat bu baax a baax a baax a baax. Tàccuwaat waaye le président a ko s'il vous plaît. Merci, merci encore, merci président. Donc président merci man dafa am benn lenn lu ma retenir ci li nga wax mooy le fait que richesse bi dafa war a jóge ci kaw wàcc ci askan wi malheureusement actuellement richesse yi dafay li fekk ci baadoole yi ak yëpp lépp day jóge ci suuf dem ci kaw or c'est tout à fait le contraire donc yal na leen yàlla sàmm kàttanal leen sàmm seen xel mu sell ba ngeen mën a ëllëg téye réew mi ba dérouler programme bi inch'Allah merci donc bu ko defee après dañuy jox kàddu gi soxna May mun a jàng deuxième sur la liste nationale femme de développement alors soxna May je pense que programme boobu inch'Allah bés bu ñëwee Sénégal dina gën a naataat inch'Allah soxna May yaa ngi kàddu gaa boobu kii nii ba nga jox kàddu gi Cheikh Abdou Karim Mbacké mu Serigne Fallou moo toog moom mu toog ñun ñëpp ñu toog mu wax ci télévision ay média daan ni Cheikh Alassane Sène coobare yàlla la Cheikh Abdou Karim mu Serigne Fallou ku ko weddi dama nga vérifier internet kii toog baayam di ko jur mu ni ma Moodu ma ni ko Mbacké mu ni ma sama baay neewoon na famille bi yëpp kilifa gaa ngi ñëw te bu ñëwee da ngeen xam ni kilifa kër gi ñëw na kooku du kenn ku du Cheikh Alassane kii toog ma toog ak Cheikh Mahi Niass mi xalifa Medina Baye ñëpp toog mu ni Cheikh Alassane mooy wax ñëpp
wi naataange juddoo mooy nawet te nawet nag naataange lañ ci bëgg am réew naataange lañ ci bëgg kii nag moo naata réew kii moo jëmil Sénégal kii moo sagal waa Sénégal kii la kilifa diine yi bëgg kii la kilifa diine yi doomoo kii la jeunesse bi bëgg ndax la sopp gi mu sopp Rasulillahi mi nga xam ni mooy yaakaari Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ni mooy yaakaari Cheikh Seydi Hadji Malick kenn du kooku pour le président Cheikh Alassane Sène jabar jagi dama ni kii toog la réew mi soxla woo 25 ans à la mosquée kii toog bu ñu fi nekkee ñu wax ba suba ci li mu defal Sénégal am na ay communicateurs yoo xam ne bi ñuy ñëw Dakar may luus la ñu fi duggee may luus waaye man bi may ñëw Dakar gestionnaire laa fi duggee te du kenn ku ñu jàmbat ci Sëñ Assane Fall bii toog moom ma wax dëgg lu bàyyi di ma Modou ma ne ko Mbacké mu ni ma Cheikh Alassane Sène ma ne ko waaw mu ni ma bu xuusee te ñime réew mi dana tege ci loxoom ma ne ko lu tax mu ni ma réew mi ku mel ni Cheikh Alassane lu bëgg surtout Cheikh Ibrahima Fall bii toog moo ma ko di toog nee na ma musuma def politique xaw ma luy politique ma ne ko Sëñ Assane lu ma indi mu ne ma Cheikh Alassane Sène ba ma indi te taw bi naa danaa ànd ak moom man gënoon di koy dugal bale kii toog kii moo ma ko wax kii toog kon mbooloo mi man nag maa ngi leen di yëgal ni kii toog bàyyi gërëm na ko kii toog ndeyam gërëm na ko kii toog ay mbokkam gërëm nañu ko kii toog Sénégal gërëm nañu ko kii toog kilifa diine yi gërëm nañu damay wax ni réew mi ku ko bëgg a yor faaw nga am noo mel waaw mooy sa jëmm def ba noppi nga présentable ba noppi civilisé sa xol bii bu ñu ko bëggee fekk ci Seydina Muhammad kii ñëpp la baale yow rek kii mooy jàmm réew mi Cheikh Alassane Sène mooy l'ambassadeur de la paix du Sénégal il est beau il est gentil il a de l'argent Cheikh Alassane Sène vous avez la porte. ginnaaw bu ñu sante yàlla des di ko sant di julli si yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu suñu mbokku jàngu yi di nuyu sénégalais yëpp kenn ku ne foo ne ci sa tur ak sa sant di am mbégte mu rëy ci point de presse bi nga xam ne Abdourahmane Diaw mi doon coordonner les activités mi ngi ko organiser si moins de 24 heures pour ñu xew yàlla dëgg na bëgg Abdourahmane Diaw au nom de toute la coalition Naataangué Askan Wi ñu ngi lay wax merci ci sa taxawaay waaw merci boobu ma wax ci jëmale ko ci Abdourahmane Diaw ndax dafa am ay yàqu-yàqu yu bëri yu amoon ci biir coalition bi mu jubanti yëpp ndax man dëgg la du may toog lu bëri waaye sama nopp ngi ci coalition bi à 100% parce que maa jël Pape Mamadou Diouf ñu koy wax Mouhamad Abdallah ne ko diriger le pôle parrainage loolu dara xewoo ko ndax man naataange ci gént la ma dikkee ma waxtaan ci pour la première fois ak ñuy wax Yankoba Sané bu nekk bu moom sans limite daal di waxtaan ko ak Diassé nga xamante ne doom la ci man yor lu bëri ci communication ku ma gis xam nga ko sama wet daal di wax Seyna Alioune mii dëkk Daaru Moxti
di doom it ci man loolu ñaari at ci ginnaaw ne ko wëyal nga dugg ci réew mi waajalal ma ay audience ci kilifa diine yi fu ma war a dem ci kër kilifa diine def na fa ñetti fan laataa may ñëw te yéen ñëpp gis ngeen parce que ñu bëri ci yéen ci presse bi accompagné nañu ma 2 ans yi may dugg di waxtaan ak ñoom ba yenn saa yi sax kenn ci yéen dina may laaj lan nga bëgg ci réew mi ma ne tekk rek laataa loolu di am mbokk yi man jàpp nañu ma fukki weer ak ñett ci kaso bi te defuma dara ndax dañu saaga yonent bi alayhi salaatu wasalaam ma wax ne rafetlu wu ma ko ma wax it li président dem ci marche bi am Charlie ku mel ni gën gi mindeef sallallahu alayhi wa sallam ma ne rafetlu ma loolu ñu jàpp ma fukki weer ak ñett daal di ma isolé ci benn cellule façon torture morale bu ne def nañ ma ko musuma onk fukki weer ak ñett mais amul guddi gu ma nekkee ci biir kaso bi te awma élégance sama digganteeg Macky Sall ñaanal ko yàlla mu wér ndax daf ma dimbali ci jàpp bi ma jàpp daf ma dimbali bi ma dimbali mooy ci biir kaso bi laa bindee 4000 pages jagleel ko gën di mindeef sallallahu alayhi wa sallam waa léegi ki la defal loolu amuloo fayal moo tax ñu bëri di ñu comprendre léegi sama silence yenn saa yi sax nit woo ma ne ma dégg naa ni daal yow candidat sax Macky Sall dégg naa ko te yàlla seede na Arafa lañu jëm suba aw ma moom contact ni de près ni de loin yàlla seede na ko waaye Serigne Mountakha ca Touba yàlla yàgg te ànd ak wér képp kuy sénégalais am yar am teggin muy sa baay naturellement su ñaanee ne damaa bëgg réew mi nekk ci dal damaa bëgg yàq-yàq yi am ngeen moytu ko damaa bëgg ngeen toog te déglu wóolu yàlla damaa bëgg ngeen xam ne yàlla jooju ma leen wax ngeen wóolu ko moom laa wóolu damaa bëgg ngeen roy Cheikh Ahmad Bamba ca teeyam ca dalam damaa bëgg ngeen roy ko ca jéggaleem ak jéllaleem ñun ñëpp gis nañu bi Cheikh Ahmad Bamba jógee ca tukki ba ca Gabon li mu njëkk def mooy baal naa ñëpp ku mel ne sëñ Mountakha su ñaanee loolu ñun ñi nga xam ne ay taalibe rekk lañu yaakaar naa ne war na moom su toogee ca Touba ñun ñi mu ñaan loolu ñu noppal ko te kat Mbàkke Balla waroo woon sax ñaan ndigal nga ñu waroon jox ñu ne ca loolu muy dëgg loolu nag waaw mbokk yi man du ma wax ne De Gaulle nee na du ma wax ne Shakespeare nee na du ma wax ne la France dans sa 5e république nee na déedéet ñun am nañu ay mag am nañu ay réalité Cheikh Ahmad Bamba dafa wax ci benn baytam nazarani min al wara al baaxil xaddim allamahum bi anna lil abdul xaddim mu ne yàlla seppi na ma ci jaam yi ba bokkatuma ak ñoom dara dinaa indi loolu dinaa ko indi mbokk yi dinaa moo indi loolu dama bëgg ñu comprendre que Sénégal gii ñu war a tabax ñu ngi ko war a tabaxee suñu ay valeur duñu ko jàngaani fenn duñu ko wuti fenn lu dul suñu valeur loolu la Al Hassane wax ñu léegi mooy li ñu am ñu téye ko di ko dundee bokk na liy dundal suñu ay xol bokk na li nga xamante ne mi bàyyi ko suñu koom ñu war ko jël di ko delloo ci néew bi doole lii mooy suñu taxawaay moo tax mbokk yi bi ma nekkee ci kaso bi jàkkaarloo ak le juge su ma jumulee doyen des juges jamono jooju Mao Sémou dafa toog dama jàkk ci bureau maa ngi sol grand bu weex di reere fekk moom mu ñu dugal ma ci car bi 7 heures du matin mi ngi ma recevoir 17 heures 40 mbokk yi te maa ngi toog ci benn xeer laa toog néeg bu ndaw añuma sax 7 heures ba 17 heures 40 waaye xamoon naa du teel a ñëw ndaxte dafa am benn waay bu ñëw rek seen ma ca car ba fa ma toog rek ne ma kat moo la war a gis si juge yi ma ne maa aussi mu ne daay moom il faut mu añ naan attaaya ba noppi doog a départ ñëw ma ne yooyu ban heure mu ne ma xam naa ay 17 heures te 9 heures a jot ma ne sànku naa ko ma jël sama kurus toog
ndekete yàlla dimbali na ma def junni salaatu ala nabi si toog tey ma dugg ci bureau di ree maa ne ma waaw yow lan la ci reetaan yi ak ku nga mel ni ku am mbégte ma ne sama xol dafa sedd ci kaso bii ma nekk xaw ma lu tax mu ne ma bon aw ma temps damay umra ji su ma umra dinaa jaar Dubaï damay noppaliku quelques jours mi may dégg de danaa dellu si waat xon dinaa recevoir peut-être ay mois de novembre ñii nekkoon juillet mbokk yi xam nga demaguma ko génnaguma ci loxoom ndekete yàlla ak may bëgg a dimbali ci kaso ba moo tax mbokk yi ma bëgg na kenn ku ne analyser ko ak xel yàlla dafa wax ci alquran inna fi xalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Certes, dans la création des cieux et de la terre, dans l'alternance de la nuit et du jour, il y a des signes pour ceux qui sont doués d'intelligence. moo tax daaw ma toog déglu leen li may wax dafa am solo daaw bi ma toogee dama toog ma ne yàlla maa ngi dinaa la wan élégance bu mat sëkk ci kaso bii ma nekkoon dinaa la wan ne jàppaluma kenn dara ma amoon fukki laadum ak benn yu ma yaroon sama loxo nga xam ne su ma taxawee ci marché bi mun naa jaayee benn bu ne 3 millions ma jël ko yebal sama mag ji taxaw ne ko demal palais nga joxal ma ko Macky Sall addiya ci tabaski bi ndax kaso bi ma nekkoon ah man dëgg laa yàlla dëgg la bëgg yàlla dëgg la bëgg moo tax man jàppaluma kenn dara Al Assane sant nañu la ci sa taxawaay sant nañu la ci discours bii nga fi yëkkati maa ngi sant soxna May soxna May nag léegi la soxna Adama Diop mii di séexam wax programme bi mu indil jigéen ñi moom moo wax ne dafa bëgg ñu créer la banque des femmes ma ne ko man nag am naa ci buntu yenn saa yi il faut ma wax jeune parce que man la concerné man la engagé suñu demee ba matérialiser ko nag ñu ne ñu mais quand ça n'engage que moi j'ai l'obligation morale d'utiliser le jeu et quand ça nous engage nous tous le nous sera prioritaire et c'est important mbokk yi banque bii ñu nar a ubbi tuddee ko banque des femmes dafa am département bu ci nar a du tudd Allo Soxna May Allo Soxna May nag Al Assane junj na leen léegi waaw Al Assane dafa junj léegi junj bu am solo yenn saa yi sax xam naa sama mbokki journaliste yi dañuy wax cheikh bi li ngay wax yëpp baax na waaye fan yi coow yi fi am loo ci wax dara wax nga ci dara buuxal soo déggee may ma jàll rek buuxal te am yenn saa yi nit woo ma rek dama Touba de ñaari nit ñetti nit ña ngay xuloo de ma ne affaire baa ngi dox kat yenn saa yi Abdourahmane Diaw woo ma ne ma diw de nee na moom ak groupe ba nekk fële ak groupe ba nekk fële ak groupe ba nekk fële jubóotuñu ma ne affaire bi law na kat yenn saa yi nit woo ma ne ma waaw waa diw li mu la yàq démb ci rajo bi ma ne maa ngi koy ñaanal léegi mu gën a am kàttan di ma yàq lu ne ndax yàq yooyu ñu may yàq nag moo may dimbali yàlla di ma yëkkati man nag wax dëgg yàlla man ku ma xam-xam ne nit ku yaru la damay wax te yàlla du ma wanewu ñii may àndal muy communicateur traditionnel yàgg nañu am yàgg na ñoom de déedéet ku leen fi gis waaw dëgg la du occasion de seen ñëw fii Al Assane ñii mag ñoom daa yàgg dafa yàgg de ma dellu si waat rek ci programme Soxna May bi daf maa ñëw waaw Cheikh Habib waaw Cheikh Habib Mbeng waaw waaye lii sa yëf mais lii sa yëf la waaye damay wax ne ñaari kàddu yi xamal ni war naa ko Sëriñ Babacar Si ma gëm ko la yar moo la xamal maa la yar maa yar ba ab mii waaw waaye nag damay sant yàlla mooy yàlla ba nangoo du koy tëj yàlla ba nangoo da ngay ànd ak moom su ko mu nangu
gis nga jamono ju toll dëgg am na dëggoo am na bëgg sama toog ne nem ba ma ñëwee léegi sama loxo nga téye waaw am lu ma la wax nga am loo ma wax loolu lay ñëwaat sax nga baal ma Cheikh Habib waaw moom mi bàyyi tëgg sabaram ak lii ko feeñu ci sëñ Babacar mag moom ñoo ci njëkk waxtaan sama biir saal kon yàgg na de yàgg na mu wax ma am na lu ma yëg lu bàyyi ko ci sëriñ Babacar si mu ne ma te xam naa dinaa ko doxal ci réew mi te dina dimbali nit ñi ci réew mi man nag yàlla dafa maa dimbali damay nangu ay cëru nit ca yàlla lu am solo la ngeen baal ma rek Habib ma ñëw ci allo soxna May bi c'est important parce que ñun ak ñoom Al Hassan d'ailleurs moo nar a pensé naka la ñuy tëggaatee l'article sur le WAQF, le Fonds islamique pour l'éradication de la pauvreté dans le monde. Sang Seck am na expérience bu mat sëkk ci WAQF boobu ñun nag mbokk yi y a 2000 milliards de dollars qui tournent autour de ce fonds ñu am possibilité capter 580 milliards de francs CFA mu nekk 1 milliard de dollars pour injecter ko ci la banque des femmes ci Allo Soxna May Allo Soxna May nag da ngay jël foofu lay nuyoo mbokk yi foofu lay jaar nuyu soxna Ami Yaabu Diop waaw mbir maa ngi tàmbalee seere mbir mi ngi tàmbalee leer su fekkoon sax olof bi gën a xóot la dañuy wax mi ngi tàmbalee cukkur mbuuj mbir mi waaw fa la toll li ko waral maa ngi nuyuwaale ñoom waa Touba yi ci seen teewaay seen taxawaay ndax Touba dafa ma ñor dama bëgg wan ne Cheikhul Khadim bëgg naa bokk ci ñu la liggéeyal waaw mu dëgg waaw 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 jërëjëf Allo Soxna May jigéen day téye téléphone am daal di composé benn numéro vert ñu war na Allo Soxna May nga am proposition ñetti leket silver leket gold ak leket platinum ñetti leket yooyu soo ko xoolee Soxna May ci boppam parce que moom dafa war a nekk la mère Teresa des temps modernes en Afrique te madame Adama Diop mii di fonctionnaire international dina ko taxawu ci lii ma wax ni te dina ko def ak yéene ñun ci laboratoire bi ñu waree xalaatee naka lañ koy tëggee ba mun ko proposer askan bi Al Hassan mii nar a diriger cette équipe Sang Seck nar a ñëw am ni la technicité naka la ñuy tëggaatee cette loi du WAQF dinañu permettre ñu capter 580 milliards Soxna May su xoolee mbir mi sa téléphone ba waxante ak yow su waree départ ci yow ñaari mbir dina la dal say mbokk bi ci jiitu mooy su la Soxna May waxee ne pare naa pour ñëw financer la doo nelaw guddi googu ndax di xalaat waaw su ñëwee ba financer la ba ñibbi guddi googu yow say mbokk doo leen nelawaat ndax mbégte benn waay nag laaj dama ne ma waaw 580 milliards da nga yaakaar ne rek mën naa ne ma ne ko ñun dafa am lu ñu donn ci Cheikh Ahmad Bamba dafa sanc Touba tabax fa benn jumaa joo xamante ne moo dàq ci Afrique mu wëlbatiku marché Ocass nekk fa gën a cher léegi marché Sandaga ci mètre carré te Touba àll la woon loolu moo indi mbokk yi moo wax ne suñu jëlee yëf yi ni ko Al Hassan waxee léegi on va aller vers la formation d'un gouvernement national boo xamante ne force vive de la nation ñëpp am nañ ci wàll mais dama am leneen lu ma jàng mbokk yi parce que boobu wax naa Al Hassan nous allons aller vers la construction d'un TGV bu relier Saint-Louis à Ziguinchor jaar Touba jaar Medina Baye jaar Tivaouane benn waay laaj na ma ne ma loolu lu mu mun a nekkee ma ne ko dafa am lu ma dundaat encore ci Cheikh Ahmad Bamba ci benn bayitam ma xam ne
moom annoncé na yu mel noonu war a xew ci réew mi dafa wax asiru maanaam rayihiina asiru nga xool mu dafay mel ni bateau yenn saa mu mel ni lu mel ni train dégg la asiru xool vapeur la ma ne léegi foofu laa jaar ba am inspiration ne daañu samp lii may wax ne mooy TGV nga yeewu Saint-Louis jullee Touba tisbaar takkusaan nga jullee Medina Baye gée nga jullee ko Casamance le lendemain nga ndekkee Saint-Louis ci TGV boobu li koy financé nag lu yomb la kenn du laal le contribuable sénégalais déedéet kenn du wut aussi la garantie souveraine bu réew mi déedéet ñaari mbir la dara doon wax naa ko Cheikh Mahi dafa am benn bayit bu Cheikh al Islam bind ndax ñun suñu maam yi dañ leen tee fonk le dafa wax benn bayit ani an li Ibrahima laaha xilaalun badda lin nazirina jamaluhu xilaalu rabbi in fi ja muhammadun fatamallana al bushra wa amma nawaluhu Cheikh al Islam moo ko wax ma wax Cheikh Mahi dañu bokk demandoo ci Buhari di président de la République du Nigeria dañ fa dajee par coïncidence ma wax ko ma ne hôtel bii ñu bokk dëkk mag yow 1400 véhicules ñooy garé ci parking bi Cheikh Mahi dal fa ma dalaale ci hôtel bi mi ngi tudd Hilton Transcorp Maitama à Abuja la nekk ñu dëkk foofu waaw loolu de moom mooy dëkk loolu de dafa lenn rek moo koy mottali nag liggéey xam ngeen ko xam ngeen ko li dof bi dendoon ak sëriñam benn waay ñëw ne day dingal sëriñ bi ne ko dama bëgg nga wax ma diggante yàlla ak yonent bi lu fa ne sëriñ bi ne tekk bëgg tontu dof bi ne bëreet ne ko bàyyi ma tontu la sëriñ bi daal di xool waa ji ne ko réel la mbacc foo toll di dégg réel yi mu ne damaa bëgg nga wax ma réel gi fu mu bàyyi ko sama loxo wala sa leex waa ji ne tekk ne ko ci sa loxo ba si yàgg ne tekk ba si yàgg ne ko ci sama leex ba si yàgg ne tekk ne ko noonu ci ñaar ñëpp mu ne ko yàlla ak yonent bàngoo daal di ko wax summa dallaa fa tadallaa fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa yéen foofu mbokk yi benn waykat dafa wax ne ree leen te kontaan li fi ne woon jóge na fi réew mi ci naataange la jëm waaw jërëjëf dama toog léegi rek xam naa ne Abdourahmane Diaw dafa bëgg Al Assane gën ma bëgg nee na ma madame Al Assane mi ngi fi kon soxna si nuyu nañ la yàlla yàggal taxawaay bi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam TGV bi ma wax Cheikh Mahi Niass ma ne ko waaw foofu laay ñëw fa lay daanee kàddu gi ndax Al Assane wax nañu lépp li mu war a wax ci li ñu bëgg ci réew mi TGV bi dama wax Cheikh Mahi ma ne ko fii nga dal 1400 oto ñoo mun a gaare ci parking bi mais parking bi fees na del te ñi fi ñëw ñëpp yow la ñuy seet ba ca des ci biti hôtel bi 300 mètres ci côté bu ne fees na del ñëpp Cheikh Mahi li ñëw di seet ay kilifa ma ne ko de dama yaakaar ne suñu waxtaanee ak yow waxtaan ak sëñ Mountakha ci projet université virtuelle de Khadim Rassoul bi ñu bëgg a samp avec les algorithmes de l'intelligence artificielle beneen bi mooy organiser la conférence internationale sur la vie et l'œuvre de Baye Niass ci réseaux sociaux yi Cheikh Mahi dirigé ko am naa ci xalaat boo xamante ne en une journée le khalife général des Mourides mun na récolter 200 milliards de francs CFA en une journée le khalife de Cheikh al Islam mën na récolter 400 millions de dollars pour ñu tàmbali les travaux de ce TGV mu nekk révolution ci Afrique révolution dans le monde su ma neexoon ma bàyyi projet boobu ñëw wax leen ci li ñu indi muy ràbbal la mbaan yàttal la gaan pour ndaw ñi muy le Dóor waar junior le cartable du premier emploi ñu xam naka la ñuy santé jërëjëf waaw jërëjëf awu leen ko
jërëjëf waaw macha allah du ma guddal wax ji dama koy daal di yemale foofu ndax projet yi bëri na li ñu nar ci réew mi à partir du 31 juillet 2022 Alassane wax na ko léegi incha allahu taala ñi ngi jëm ci campagne bu am solo ñun nag li taxoon kenn dégguñu boobu ba léegi man maa wax ak ñii ñu àndal man leen dama jàng ci benn téere bu ñuy wax al mustataf mu relater ma un peu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di duggaat Makka nga xam ne kenn xamul stratégie bi ma wax ne loolu suñ ko bëggee def dafa mel ni jigéen buy togg te rosiwul dafay ñulug su ñulugee kenn dina baar te kenn du xam la ne ca cin ba loolu nag lañu jàppoon ci suñu stratégie bii ñu nekkee woon waaye yàlla seede na ne tey jii amul benn coalition bu ñu gën a taxaw ci réew mi jamono ji lii mooy dëgg de lii mooy dëgg te yàlla dëgg la bëgg liggéey bi yaatu na ci réew mi la ca des mooy ñun am nañu ngëm-ngëm le 31 juillet bii ñu jëm kenn rek moo mën a maye ndam te leeral na ko moom ci alquranu karim qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tuhizzu man tasha wa tuzillu man tasha mu tëjee ko bi yadikal xayr innaka ala kulli shay'in qadir yàlla moo wax loolu moom rek mooy maye nguur moom la ñuy xaar gis nga moo tax mbokk yi ngeen baal ma rek sang waaw li may wax nii lu am solo sëñ Assane ak dégloo sëñ Assane Fall waaw waaw soxna Awa Konte sama suñu lépp la elage ba waaw macha allah ak soxna Rokhaya Dramé moo ma ne soxna Rokhaya Dramé di soxnaam moo ma wax ne insister ci gërëmal ma sëñ Assane insister si moo tax lépp dafa am ci suba mbokk yi ak dégloo li ma leen di wax lu am solo dafa am ci suba benn nit bu ma woo ne ma dama bëggoon ngeen puusaat lii ngeen bëgg def ndax ay saay-saay taxaw nañu pour yàq ko mu ne ma ay saay-saay taxaw nañu pour yàqu ko ma ne ko dañu soxla ay moyens tuuti ñu dimbali leen pour ñu gën a taxaw mu ne ma déet yàq laa la wax yàq ma ne waaw dama bëgg ñu wutal leen moyen ñu gën a taxaw te suñu ko defee ba noppi ba ngoon jot fexeel ma yotaat la leneen pour sant leen ci yàq googu ñu ko yàq sëriñ bi xam nga lu tax ma wax loolu mënumaa jóg ne dinaa ñëw waxanteeg yéen jaarale ko ci ay xalaatu Cheikh Ahmad Bamba wala ay xalaatu Seydi Hadji Malick wala ay xalaatu Limamou Laye wala ay xalaatu Cheikh al Islam kenn ku bàyyi ko fële rek ne da ngay ñëw yàq loolu mën na la wax te mu nar a seddal seeni xol mënta nekk mukk kenn du ma xoqatal man kenn gisuma ko ci réew mi Alassane a été clair nee na que à partir du 31 suñu amee majorité à l'Assemblée nationale daañu leeral article bi tax Macky Sall du am 3e mandat ci réew mi c'est important c'est très important et li tax nga wax ko da ngay leeral lu bëri ci xelu nit ñi parce que gis nañu ñu ngi dérouler suñu programme ñu yaakaar ne am na benn force bu ne kenn nekkul ci ginnaaw te ñaareel ba mbokk yi may lancer un message au président de la République avec tout le respect qu'on lui doit. C'est une institution de la République la plus élevée d'ailleurs ma lay ñaan ci ñaan bu sell que consciencieusement def nga 10 ans am na 2 ans yoo ci nar a toftal dañuy ñaan yàlla nga yeggale ko ci jàmm mais nga la organiser élection yoo bokkul ci sutura ci njekk ak teraanga te li ñu ci bëgg ñun bis bu ko defee il va passer par la grande porte mun na nekk ci raw ñoom Mandela su ko neexee beneen élection su amatee mu ñëw bokk parce que il est encore jeune mais ngalla bu ñu salteel cette constitution maa ngi lay ñaan président de la République ak dayo boo mun a am ak ku la mun a conseiller ak képp koo xamante ne yaa ngi xalaat ne mën na laa wax ne yaa ngi doole dëgg la am nga ko mais
Imam Al-Ghazali dafa wax bu am solo ci sooy perte nguur ne da ngay am ñett yi soo naree ñàkk nguur bi ci jiitu mooy ne da ngay am kàttan financier ba ca topp mu ne da ngay am pouvoir maanaam pouvoir militaire pouvoir policier et pouvoir stratégique da nga koy am ba ca mujjee mu ne da ngay am kàttan physique ñett yooyu nag mooy voile yi tax doo gis sa chute dañuy wax benn kilifa bu mag ñu ko diw de ah moom de yéeg na ca étage ba taxaw étage ba nag mi ngi ko def téeméer waaye ma nga ca ñaar ba taxaw te yaa doon wax ne sëriñ bi ne kii ni mu taxawee ci dëkk bii yëppam day daanu mu ne waaw dafa noppi ci yéeg ba mu ne déedéet nee na centième ba la jëm mu ne su nekkoon ca ñaareel ba su daanoo tànk bu damm wala rëq lay am mais su yéegee ba 100 ba nag suy daan rek di dee te loolu mooy lii Imam Al-Ghazali wax foofu laa doon mbokk yi di tëjee wax bi di leen jox nag rendez-vous ci campagne électorale bi incha allah le 13 juillet bi ñu nga jëm Mbàkke ah waaw Mbàkke ci dëkki Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina ma bind téere ci moom li ma gën a rafetlu mooy son élégance son éloquence moom Cheikh Ibrahima ba pare TGV bii ñu bëgg defar esprit Baye Fall lañ ko dara defaree waaw esprit Baye Fall lañu dara defaree TGV bi moo tax ñu décidé ubbee campagne bi foofu ca Mbàkke le 13 incha allahu taala mbokk yi ma am nag lu ma bëgg ngeen defal ma bala ñu fiy jógee dafa am lu américain yi di wax standing ovation loolu soo déggee xam naa sama mbokk communicateur traditionnel yi dégg nañu rek moo wax di mais xamuñu lan la non kii Samb Xaadim Samb wax dëgg yàlla Xaadim xamoo standing ovation waaw loolu la mooy Xaadim mooy tàccu gu daggul dégg nga de wax ji mooy tàccu gu foor te daggul te yàgg lool. moom laa yàgg lool moom laa bëgg mbokk yi moom laa bëgg ngeen jagleel ko kenn koo xamante ni waaw ñooñu tàcc rek lay def. waaw déglu dama bëgg Ousmane may ko. dama bëgg ma ne ngeen jagleel ko kenn koo xamante soo leen ko defalee dafa mel ni defal ngeen ko ñi jógee ci région yëpp ñëw fii fekke bis bi soxna Oray Tall maa ngi lay ziar di la nuyu standing ovation bi dama bëgg ngeen defal ma ko Abdourahmane Diaw laa bëgg ngeen defal ma ko ndax taxawaayam ci coalition bi moo tàcc bi ñu lekk la ma dégguñu la président bi ne la tàcc bi na jóg tàcc leen loolu na ñëpp jóg taxaw tàcc loolu Abdourahmane Diaw président Cheikh Alassane Sène sant ko gërëm na ko président Alassane maa ngi sant ñëpp maa ngi leen di gërëm di leen ñaanal ngeen si jàmm ci barke yonent bi alayhi salaatu wa salaam assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh